c'est la loi 2007-31 moo tax naataangoo député am daal di ko sargale tudd ko la loi Latif Gueye ñun ñoo criminaliser yamba na nga xam loolu il a intoxiqué beaucoup de jeunes ci ay waxi dof ñun ñoo criminaliser sa cocaïne bi ñu di la yëgal ne nag ku fi dof looti ba dugal fi yooyu dootul ay 6 mois ki 3 mois de 10 ans le minimum assorti d'une amende qui fait le triple de la valeur de la drogue saisie mbaa dugg na say nopp ngay wër di saaga di sos di fen rek Jamra moo ko criminaliser et on reviendra pas là-dessus ñoo criminaliser yamba bi sa yamba criminaliser sa cocaïne bi ngay muqi ba soo wëlbatik sa yóor ba dootoo am benn kersa di saaga sëñ Muntaxa saaga sëñ Babacar Sy Mansour saaga sëñ Maye Niass loolu nag mooy la nga xam ne Jamra defoon na ko dans le gouvernement de Abdoulaye Wade xeex muy dox boobu continuer ba Macky Sall la ñëw nettali naa fi tous les détails un État comment peut-il se glorifier d'avoir adopté dans son arsenal législatif l'article 319 du code pénal bi xaramal ngóor jigéen ce même État def preuve d'hypocrisie jaar ci suuf par le biais de son ministère de l'Intérieur naan góor jigéen yi ñëw leen comme que vous êtes constitué en association ñëw leen ngeen jël seen récépissé c'est paradoxal kan moo ko dénoncé sur les 125 ONG islamiques Jamra Cotte moo def conférence de presse dénoncé ko nettali woon naa leen fii je ne reviendrai plus dessus pour ne pas abuser du temps détail yëpp le président Macky Sall avait donné instruction ñu convoqué ma ministère de l'Intérieur naan naa indi preuve bu wane ne état moo jox góor jigéen ñi récépissé joxoon naa leen tous les détails Aly Ngouille Ndiaye moo ma convoqué woon ma ne ko nag nguur Ablaye Wade ils ont autorisé 9 associations góor jigéen yéen ngeen ñëw yokk karaw ci xar mi autorisé 7 associations ça fait 16 loolu la Jamra dénoncé il était entouré de hauts gradés de la police waaw ma ne ko bu ma xamoon ne lii nga may doyee doon naa indi toute la documentation mais en attendant yi ma jàpp ci sama xel bindal comme que preuve ngay laaj dinaa jox ay numéro nga dem léegi seen informatique bi ngeen gis ko ma ne ko bindal première association bi ngeen jox récépissé de reconnaissance officielle parce que xam nga récépissé genre carte d'identité la rek comme ñun ñi li ñu amee carte d'identité nom prénom adresse et cetera date de naissance boo créé association pour mu am une existence légale récépissé moo lay may loolu moo tax parti yi dañu am récépissé syndicats yi am récépissé yenn daayira yi mais luy ndeyu association góor jigéen qui sont condamnés par l'article 319 du code pénal nga di leen jox récépissé nguuru Macky Sall laa dénoncé loolu pour naafeq yi naan waaw ñii ngeen radicalisé wa ci Diomaye defoo leen ko ci Macky Sall c'est pire li Macky Sall daj ci xeex contre góor jigéen ñoom Diomaye daju ñu genn wàll gi alors ma ne ko premier bi di AIDS di Jaaji Diouf moo ci ëpp taalibe 650 membres góor jigéen ak lesbienne numéro de récépissé 15 444 signé par qui et cacheté par qui? La DGAT, la Direction Générale de l'Administration du Territoire du ministère de l'Intérieur. ma ne ko bindal boobu tam jàpp naa ko par cœur waaye document bi yëpp danaa la ko yónnee mu di prudence kan moo ko présidé Jamil Bangoura bàyyil kàcc gis naa ngay dem ay TV5 ci média français yi di fenal Jamra naan ñun on t'a menacé de mort ñun dañ la faale lu ñu lay doyee menacé de mort yooyu yëpp pour se valoriser auprès des ambassades et des institutions internationales pour triander leen am xaalis triander ngeen ambassade du Canada ba lekk ci moom 185 millions mais Jamra va écrire à toutes les ambassades ne leen ku fi ñëwati ne Jamra daf koy menacé góor jigéen bu ñëw di wax loolu day fen on va le faire alors Jamil Bangoura prudence la numéro de récépissé lan la 12 345 délivré par qui? Eh bien délivré par waa gisee alors waaw fii la waaw yow laa doon wax sa affaire léegi sax voilà tu es en direct voilà je viens de dire que tu es membre et que yaa ngi ñëw mais comme que yaa ngi ñëw au nom de tous les artistes tu es le bienvenu alors kon nag moom alors Biram
am woo ko pour tegtal ko place bi nee na dafa ñëw ba fii réer la. Alors numéro de récépissé 12 345 signé par qui? La DGAT, la Direction Générale de l'Administration du Territoire du ministère de l'Intérieur mooy ministère bi signé récépissé parti politique. noonu laa ko toppee ba ci góor jigéen yu jigéen ñi les lesbiennes mu di sourire de femme bi ndey kër jiite am na ku ma ne sax alternance am na fa temps yi keneen a ko jiite ma ne c'est la même chose ay lesbiennes la ñu rek. alors kon loolu xeex muy dox bi depuis 41 ans la moo ko jur. alors kon bu ko defee jamono di dox ba alternance amaat loo leen bëgg Jamra dem tëddi toog au nom de quoi du ñu soppi lu day ni tarfatal ay ni dans notre posture de veille pour la préservation des nobles valeurs qui nous ont été léguées par nos vaillants ancêtres et par les grandes figures religieuses qui reposent en terre sénégalaise. kenn du tax ñu soppi ko ma di ko répété amul benn chef d'État passé présent ou futur bu fees bëtu Jamra amul benn chef d'État bu mën a bukki bët xonqali bët ba Jamra mën a soppi lu day ni tarfatal ay ni ci suñu combat que nous menons depuis 40 ans. ba ma ko waxee am na ñoo xam ne ils s'étaient sentis un peu égratignés. Je le répète ici ba ñuy créé Jamra au mois de février 1983 président Macky Sall qui est né en 1961 n'avait que 22 ans mooy li am. ba ñuy créé Jamra en février 1983 Ousmane Sonko qui est né en 1974 n'avait que 9 ans ba ñuy créé Jamra en 1983 Diomaye Faye qui est né en 1980 n'avait que 3 ans waaw lan ana lu fi bees ba ñu naan waaw li ngeen doon wax ci Macky Sall waxoo ko si fii wax naa leen léegi quelques points saillants. mais il y a un ouvrage qui est en préparation inchallah bëgg nañ mu génn ci 2024 bi intitulé Jamra 40 ans de combat et de réalisation concrète kon loolu moom bëggoon naa mu leer bu ko defee deuxième leeral bi maa ngi dégg ay li activiste boobu saagakatu xalifa généraux yi tàmm di tuddee ay lapato xam nga il n'a que ces 3 mots là dans son vocabulaire lapato ak la mafia politico-médiatique politico-maraboutique yooyu rek la am réeral na doomu jàmbur yu bari dugal leen dans cette rhétorique mensongère diffamatoire ak di yàq deru ay gor. alors ba tax na ci leeral yi dégg nañu temps yi des individus qui insistent à dire que waaw léegi ñu ngi nii ci Diomaye ginnaaw bi ñu jógee di wax ne c'est des experts balistiques léegi ñu ngi ci Diomaye li ma tontu Modou Fall laa leen di tontu fan ngeen mës a déggee benn waa Jamra jóg di fëgg dëndam ne c'est un expert balistique du yéen a xewal mode boobu ngeen naan vaar génne leen ko bu amoon ngeen génne ko mais amul ay kàcc la dama wax ni am na 3 autorités de l'ancien régime de la sécurité tuddoon naan leen yónnee naa leen benn vidéo bu guddul 5-6 minutes bu benn expert en balistique qui est médecin militaire def ci ay constats inquiétants ma yónnee leen ko ne leen leeral leen ko c'est tout ana fu Jamra waxee ne nous sommes experts en balistique voilà kàcc baaxul désinformation manipulation léegi Jamra yooyu dañ daan bàyyi mu jàll léegi yëpp la ñuy jël di ko démonter di ko damm par benn. 3e leeral bu leeral yi jeexee ñu dugg ci sujet bi parce que dëkk bi boo dul leeral ñu dëkk la fa dëkkul waaye je vais pas insister dans des détails ba tey am na ay dof surtout ay góor jigéen qui ont pour seul unique argument waaye yow balaa ngaa moraliser nit ñi yaral sa doom yaral sa doom bu jigéen en faisant allusion ak coow li fi amoon en 2020 concernant ma propre fille man nii maa def xam nga kuy nëbbatu doo def communiqué maa def communiqué ci réseaux sociaux yi et je remercie Mati 3 Pommes Mame Mati Fall dimbali na ma ci jox ko photoom ne ko tasaareel ma photo bi xale bi dafa def lu mu mësul def
daf ma tàggu pour dem centre aéré def un peu de footing xam nga jigéen ñi dañu bëgg a maintenir la ligne waaye il est 22h gisuma ko te moom bu wàccee 18h defi footing am 20h au plus tard ñëw na matinée ma loolu ndam la yow sa doom am un retard de 2h rek nga alerté ah ute nga ak ñi may bañ a tudde ma ne ko ñan mu ne ñi seen i doom toog 1 mois doog a ñëw ñu naan la waaw foo jëlee portable yi ah dooma ko may waaw ma ne ko bul tooñ man sama bopp laa xam 8h la daan ñëw il est 22h gisuma ko alertel ma ñu alerté ngeen yëg ko kuy nëbbatu dina def loolu ba pare ma déposé benn du plainte de déposé benn déclaration de disparition auprès du commissaire de la sûreté urbaine mu ngi may dégg dafa am tur am sant Baara Sankale la tudd parce que la police suit toutes les conférences de presse surtout que léegi live am na mu ngi may dégg mu ne ma jox ma photo jox ma lépp vraiment foog ñu jàppale la yow vraiment sa taxawaay ci njaboot gi ci réew mi et cetera noonu la demee et puis les recherches ont été lancées le lendemain ma toog am suñu benn dëkkandoo bu ñu bokkaloon quartier fii ci Yoff Layeen bugguma tudd turam pour ne pas la gêner ne ma Guèye ma ne ko dama dégg ci réseaux sociaux yi sa doom nee na daal da nga jaaxle gisoo ko depuis démb ma ne ko waaw c'est vrai mu ne ma mu ngi woon suñu kër sama doom moo doon anniversaire mu nekk fa rek ak seen noos yooyu def ay léegi ay sirop au menthe waxtaan et tout ba fa la na bi mu ñëw sax soluwul mu ngi jógee ci seen footing bi ñuy faral di def tous les soirs sans waaw ma ne ko lu tax ma woo ko jëlul mu ne dafa nelaw xam naa portable am dafa déchargé ma ne ko waaw indil ma ko mu ne ma ñëw naa maa ngi nii si buntu kër gi ma ne ko soneel ñu ubbil la yéen a ngi siiru ba mu sone ñu ubbi immédiatement ma woo Baara Sankare da ngeen déglu bu baax ndax il faut que cette histoire malsaine malhonnête de doomam yeeg de doomam nangam leer ma woo Baara Sankare mu ngi may déggaat